salaamaaleykum waa groupe As-Samadiyya maa ngi nuyu ñëpp di balaax ñëpp di sàkku ci mboolem ñu ne ci groupe bi ak ñi ñuy dégg ñu ànd fàttaliku Cheikh Abdoul Qadir sunu waajur di sunub soppe di kenn ci ñun doomu si Ahmadou Bamba ak soxna Aminatu Busa moom sëñ bu soobe mi bokk soxna Jaara lépp si Abdoul Qadir mi gane àddina 1914 ca Ndaam Daarul Alimul Xabiir wuutu sëriñ bi 1989 génn àddina 1990 faj aajo yu bari jiite néew yu bari ñaane leen ak njéggal te ñëpp rafet njort ne yàlla jéggal na leen taxaw njabootu Sëñ Tuubaa gépp képp ku fi sa waajur mas a jóge mooy wuutu sa waajur ci yow ci di la taxaw ak di dalal sa xel bàyyi xel njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy doomi seex yi ak seex yi di leen gane ji di leen seeti di siyaare mboolem bare bi ñu baax ñi ak fu ñu mën a ne ci réew mi di jokk bokk gi bokk diine ji ak bokk deret ji doonoon sunni yi bu mag bi ak suufi yi bu mag bi waaye doonoon murid saadix bi waloo ci maayal wooma mi ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko rafaatale woon sëriñ bi moom de bokk na ci ñi ko rafaatale xar kanam boo xam ne day fa njàqare tabe lool rafet jikko lool mën a jaamu yàlla lool bëgg taalibe bi lool te jege leen waaye bëgg bokkam yi bu mën leen a muñ waxtu wu ne mu di leen seeti di leen gane ji di leen nemmiku di jokk bokk gi bëgg alxuraan lool waaye fonk xasaay di Sëñ Tuubaa yi lool ba tax na maa ngi sàkku ku ko mën a warlul ab kaamil jàngal ko wala nga am koo ko jàngloo te seral xolam nga def ko ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa jox ko gàddiya ku ko mënut loo mën ci ixlaas wala salaatu annabi nga def ko mu dem ci ruuxam gu tedd ga waaye duruskati xasida yi lu ñu mën ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñu defal ko ndax ku bëggoon xasida yi Sëñ Tuubaa yi la bokkoon na ci dogam bis bu ne am na xasida yu muy jàng waaye wakaana àqan nag moom may si naa wax ne bis bu ne dana ko jàng kon nag lu ko waaye mën a jàngal baax na waaye nañ ca boole wakaana àqan yu bari ñaan yàlla dolli ay leeram ak yërmandeem ci moom te taas na ci barkeem maa ngi ci soññi ñëpp sama waajuru bopp la sama soppe bopp la maa ngi ci ñaan dimbal ñëpp ñaanalal ma ko ci daraja yi Sëriñ Tuubaa yàlla dolli ay leeram te taas na ci barkeem jërë ngeen jëf